ah Omar ñëw nga. Fii fan la luñ ciy def. teel bro talal rek fii man maa la fi indi te yii yëfu góor la. yow xam nga bu baax a baax fii lu la fi dugal génne wu la fi te yow xam nga bu baax a baax si li ñu nekk nii mu ñëwaat kat yóbbu la si lu baax fi faa ñu ànd ak yow liggéey ak yow nga xam ne suñu liggéey lii ak lii nga xamuñu bëgg a génnaat fii ala la am waaye amul retour mu neex dangay toog mu naqari sa baxal des fi. mais yow booy nu demee nii yow xanaa da ngaa dof yaa ngi gis yow gain bàyyi ñun dund bu ñuy dund instant bii nii gain booy lii xaru sax moo ko gën bro ñun dañoo war a tekki ñun dañoo war a dawal si oto yi neex yi jàpp si xale yu baax yi lan moo tax ñun ñu bañ a jël risque def lii nii te lii lu ndaw la lu simple la nekkul lu metti tamit tijji sa xel mi pour la première fois nga tijji sa xel mi xalaat. lii ngeen ma waxoon quoi da ngeen waxoon que ni da ngeen may booleeg ponkal bi da ngeen may def nit ku ngande mais lu si genre bërëb yi ak anam yu ni mel man daal vraiment ça vaut pas la peine quoi. xam nga ni bu baax a baax booy bi nii suñu dégg si ay kàddoom booy bi nii dina ñëwaat wante yow war nga mën a xam bu baax a baax kuy ñëw ak ku dul ñëw te booy bi nii boo dugalee si bopp bi nii boo ko tekkeem xaj na fii dina teewaat te tekkeem dina fi xaj war nga xam ne dina ñëw kon t'inquiète pas sa xel dal si loolu bu baax a baax. léegi amul garaaw man léegi man dinaa ko jéem a woo pour convaincre ko xam naa ko bu baax xam naa ni mu capable ak mu capable dina teewaat te bu teewee dañ ko jël boole ko si sëtt bi parce que vraiment important. war naa la ci suuf mer bi ne ma yaa ngi liggéey su ma dañu réer sax. barki yàlla yow laa doon jëmu koon nii. ah yow da nga may daw rek da nga may daw rek gis nga sama affaire sànq gis nga ko. ay da nga may daw rek. wuus nag bàyyi li ngay teg yow tamit. waaw baax na rek ba mu sotti rek waaw baax na ba mu sotti rek. ba mu sotti ci doon nekk. ay pour ñu ngeen. yow ma yaa si jàmm. dëkk bi wax bàyyi whatsapp bi rek bàyyi whatsapp bi. damay whatsapp nu muy def. te dama lay message doo ma tontu. déggoo li ma la da ngay nekk ci dëkk bi di ko lijjanti Sénégal dafa dëgër. waaw baax na léegi nag. ah boo whatsappul nooy def. ay loo mën ci man loo mën ci man yow tamit loo mën ci man. man daal dañoo tiital nga mën ci. abi man de problème bi mooy que ni keroog affaire de kii bi ma la doon expliquer dañ ma doon wax waxu liggéey bi quoi te ma dajeeg ñoom si mbedd bi ñooñ de problème bi mooy que ni ndekete affaire de secte la quoi. waaw Omar loolu jóge ci loolu. mais ñàkk a xam rek xam nga ni man du ma dugg si lu kiiwul. mais moom mënoon nga ma ko wax teel ma xam ni ma lay conseillé mais nga jékki-jékki la dugg ci la. waxewuñ ma ko noonu dañ ma ne ñoom affaire de may liggéey la affaire de dañ lay may liggéey def la nit ku mag bu ma dugg si biir léegi en fur et à mesure ndekete affaire de secte la te instant yi dañ ma nekk di fitnal quoi. loolu compliqué na de. dañ ma nekk di fitnal mais instant yi daal aw ma kenn ku ma ko mën a wax daal ma ne léegi man bàyyi ma xëcc la comme yow yaay sama meilleur ami
bu ko defee nga xelal ma quoi parce que man fi mu tollu daal vraiment abi daal dugg naa daal maa ngi suis dans les pétrins quoi vraiment je suis boudé vraiment. affaire yi compliqué na trop. mais dinañ ut solution yàlla baax na. mu toll moom daal maa ngi nii quoi vraiment xaw ma lu may def ak lu may bàyyi mais. lu ma la waxoon yow foo si toll. man daal li ma leen wax boobu ba léegi fa laa taxawee quoi. xaw ma fi nga taxawee xaw ma foo taxawee bu waaye l'essentiel wax naa la li ma la mën a wax te affaire bi da lay neex nga dugg si soit nga ñàkk sa vie. vraiment quoi da ngeen ma fitnal bu may nelaw yéen laay gis mënuma nelaw mënuma lekk mënuma naan vraiment quoi affaire bi lan la comme demee na nu ni mel je n'ai plus le soir dama leen mujjee rejoindre rek. voilà def nga choix bi gën na voilà nii la affaire yi lu simple la nekkul lu metti voilà ay frère léegi nag ñu dem. Omar laay seet dindi sa loxo. yow su ma dindi sama loxo yow dindi sa loxo man dama naa lijjanti. allo waaye naka mu lépp naa c'est cool waa terrain boobu 400 mètres carrés waaw d'accord léegi yow drop ma kii bi drop ma xaalis bi après yow muy loolu nañ lijjanti kii bi papier incha allah rek fay comme ça vous réglez. Hello, Nora. Yes. Ouais. Entrez. Attends, je te rappelle, dégg nga. maa ngi lay rappeler léegi incha allah. Ouais. mais si ana naka mu neen def. Vous allez bien. Ça va? Naka coono. Wëz. naka mu. Nice. yaa ngi si jàmm. Naka coono. mais xam nga rek. Naka la rek. Naka la mais nga gisee. Naka mu? ça va cool. naka Ça va bien, yaa ngi si jàmm? sant rek alhamdulilah yéen a ngi ci jàmm bu baax a baax. Ça va oui. super. Nekk ci kërëm rek xam nga. yàlla baax na. Oui. yàlla baax na lépp dina sotti. sinon vous allez bien. allez installé bu toog Ku ko gis sax xam ne mi ngi lekk xaalis. non bàyyi toog Mi ngi relax. non bàyyi toog. na nga def yaa ngi cool namm naa la mais yow laay waxal de ak yow la en plus lan ngay sëggee si sa téléphone bi nii lan la lan ngay waxal ni à cause de Umar moo tax yow may wax yow dama wuyu ak mag yow fi ñu jaar yëpp Umar mi nga may jëndee yow. Samir nee naa la Omar du sama dara sama xarit la. waaye ci laa doon wax quoi sama xarit moo war a àndal moom Fatou la tudd quoi. ah ouais. moom laa doon tegal noonu quoi. Toufa. Oui, ça va? Toufa ça va je vais bien naka mu. Ça va, Ruben. maa ngi si jàmm bu baax a baax. naka coono yi. Ça va, cool, tranquille. yaa Umar su ñu seetlu woon dara di nga sëggee nii sa téléphone concentré aussi Umar comme pas possible. Samir danga gisul li ma gis. lan nga gis. Omar dafa nekk en danger. mais lu mu nekk en danger mën nga ma expliquer mën naa am yow mën na say jàppale mais pas comme nii may wax ak yow doo ma wuyu nga sëgg nii yow xanaa yow yaa Umar daa am lu ngeen sëgg man du ma yëgu. Omar sama xarit la. Mu wax say wax léegi moo ne ma woon naa ñëw pour seet si la. d'accord. ànd ak moom. pour dem bi daal. voilà léegi ma ne ko comme fan yii yëpp amu ma woon jot nag. nañ programme benn jour pour ma ànd si ak moom ñu ñëw seet si la. Ouais, c'est ça. En fait, justement, quoi,
loolu laa la doon wax noonu quoi mooy affaire li ma doon waxtaan ak yow donc dama ko ci jot a briefé waxtaan ak moom mais yàlla def ni moom tamit li ma bëgg loolu la bëgg quoi. du coup mu proposé ma ne ma affaire bi da ko yitteel quoi ma ne ko amul problème bu dee loolu nga bëgg man naa si taxaw parce que instant yi man xoolal dem bi rek laay gis man moom dañuy ànd ñëw fii temps yëpp amul jot tey nii la bàyyi léppam xam lu ñëw gis la ñoo waxtaan si ak yow léegi instant yi dañoo bëgg nga jàpp si quoi foo nga jàpp si. man moom saa yi samay mbir amul sikki sàkk man je suis direct lu ma mënul dama leen ne carrément mënuma donc pour man daal sincèrement ne vous inquiétez pas incha allah di ngeen dem ci jàmm te di ngeen yegg mettez-vous à l'aise ne vous inquiétez même pas bu leen am loolu di tiit parce que gars yi moom am na si ñoo xamante ni bon dañuy ñëw gëm loolu loo xamante ni peut-être nekkul ci ñoom après ñu ñëw xam jëm leen a sonal man nag sincèrement nekk mu ci yooyu. yow Umar moo la gënal wala man maa la gënal da ngay wax lu leer parce que man aw ma benn temps bu mooy perdre quoi si à cause de boy yi nii yow am na nu mu doon demee am na nooy waxee ak man dinaa la si jàppale mais pas comme nii. mais loolu laa lay demee expliqué nii. yow mayoo ma fu ma waxee. laa lay mayee Omar dafa ma soxla dafa nekk si ay problème. putain te mënu ma ko abandonné noonu quand même. mais yow xanaa da nga am ay sentiments si Umar parce que yow ni nga concentré wu si Umar lii man mënu ma koo nangu parce que yow est-ce que ngaa concentré wu si man comme nii nga concentré wu si Umar. xarit lu muy jëriñ morom ba. mais pas comme nii yow maa ngi yow fi ñu jaar ak luñ dund mais waroo may jënd ay xarit nga naan may xarit amul. gëw ma loolu maa ngi yow fi ñu jaar loolu am na à part man ak Omar dañoo foowandoo yaroondoo màggandoo mënul nekk si ay problème. non mënuma d'accord loolu xarit man gëw ma ko. non yéen moom amoo leen loolu tiit jàpp leen ne sa tànk moo ngi biir Espagne loolu moom maa leen ko garantir bu ko got bi nangoo incha allah aussi yàlla nangu ne vous inquiétez même pas incha allah seen tànk bi ci biir voilà incha allah vous êtes dans de bonnes mains voilà ne vous inquiétez même pas loolu moom vraiment maa leen koy garantir. xam incha allah yoon na sax xam nga loolu vraiment ngeen gis benn peut-être opportunité ngeen daw dugg si parce que fii Sénégal dafa mérite de. non Sénégal kay dafa tar. c'est trop dur c'est trop dur. doguma la sax mais lu baax li mu wax ci yow moo tax man ma ñeme ba ñëw fii nii ci yow pour gisante ak yow parce que vraiment nee naa ko affaire yi bëri na risque te yiñ ciy faral di dégg fan yi rek nekk na loo xamante ne nii métti na trop sax. ba kenn du ci am confiance pour mun a dem fenn fii. mais moom bi ma waxee say mbir nee naa ko bu fekkee gaa bu wóor la te vraiment lépp dina ko teg ci yoon man moom amul benn problème som bu ma laaj rek dinaa fexe ni ma ko taxalee ba indil ko. xarit fu mu am na ay sentiments yu nekk seen diggante leeralal ma affaire yi man ma xam. Samy bu dara amul sama diggante Omar dama la koy wax. nee naa la Omar seetlu dara sànq tey maa lay gën expliqué. mënu ma nangu loolu man mënu ma koo gëm mënu maa gëm loolu boole. waxal lu leer lu mën a dugg sama nopp bi. amatuma lu may wax problème mu Omar moo ma ñor. kon yow man sama problème ñor la. loolu bokkul loolu man ak yow la. ok maa ngi soog a comprendre donc bu fekkee maag Umar di nga si tànn kenn kan moo la si gënal si maag Umar bu fekkee Umar moo la gënal nga dem man maa ngi dem. yow rek yaa ngi ci mën a jàppale pour ñu dem donc dajale nañ am na lu ñu jot a dajale moom pour uniquement moo tax sax ma ne comme. daf ma ko waxoon te boobu fekk na peut-être somme bi mu bëggoon boobu xawaguma ko woon réglé ma ne ko léegi comme fi mu nekk nii lépp ça va réglé naa somme bi et tout léegi si laa ko wax ne nag nañ def tout pour tey jii moom ñu ñëw fii di seet si la. incha allah waaw indaale nañ somme bi ak lépp ba pare. waaw xam nga rek ku ñëpp dañuy liggéey. dañuy liggéey quoi parce que tey certes yéen soo leen gisee ngeen def seen mobilisation yéen ñaar pour ngeen mën a dem. vraiment man dama koy rafetlu parce que da ngeen am jox. dëgg la dinañ comprendre donc loolu yëpp mën nañ ko comprendre mais man it dama yor peut-être ay njaboot yoo xamante ni dama leen war a teg ci te bëri na si ñoo xamante ni maa ngi leen di réglé boobu ba tey mais ci laay sukkandiku pour man mën a dundal sama famille dundal samay peut-être ñu yaakaar ci man. c'est vrai. voilà raison de plus j'ai mes prices aussi dama yor samay prix donc li ma leen di proposer mooy ñaar ku nekk mën na ma jox 500 te damay jàpp ci combat bi sincèrement parce que d'habitude ku nekk 1 million la ma daan jox mais vu que lui là c'est mon pote. si nga xam nga très longues années. si donc damay obligé wàññi price bi. def ko bu nekk 500 000. comme ça ne vous inquiétez pas incha allah dinaa leen yóbbu ngeen yegg ci jàmm. Ouzy loolu dina xaw a cool de. waaw tey day cool quoi. ndax vraiment Ruben boo ñu waxantee dëgg rek. somme bi ñu taxale nii indil la ko tey. yàlla xam na ne lii nii somme bi ñu laaj ni ñun yoruñu ko fii. ok waaw. loolu la quoi parce que xam naa li nga wax moom dëgg la. famille bi ngay dundal njaboot mais pas tu sais sama pote nga.
ndax bu dul loolu li ma ànd ak kii sax man j'avais l'intention xam nga j'avais l'intention ma ñëw nga jàpp si. donc fu mu nekk nii moom dafa liggéey lu mu liggéey dajale woon lépp la jël def peut-être man mën naa wax sax man peut-être sama affaire bi dafa xaw a tuuti quoi mais moom côté am lu mu liggéey yëpp la dajale. il faut nga jàpp si quoi faut nga jàpp si. pour xam ne ñun affaire moom yow rek yaa ngi si mën a jàppale moom franchement. Samira, je suis vraiment désolée mais là je choisis Omar. kon donc man tegoo moom fenn lii laa doon wax sànq xamoon naa am na ay sentiments yu nekk si diggante Oumar parce que Oumar su ngeen amuloon ay sentiments yu nekk seen diggante doo waxee nii ak ñoom da ngaa commencé changer te man bi xaw ma woon si yow de. sama yóbbu gi day def nee naa la Omar mënuma koo baax sama xarit bi dañoo seetlu lu bëri maa ngi mënuma ko ignoré. man nu ma supporté ngay ànd ak Oumar loolu mënuma ko supporté fekkee yow bëgg nga suñu ànd konde da ngay baax Oumar carrément. waaw ne vous inquiétez pas inchallah dinaa ko waaw je vous en prie. allô waaw oui ma waaw je te rappelle danaa saa yi depuis nga yegg depuis boobu ba tey te muy sonn quoi mais bon t'inquiète pas waaw d'accord léegi yow si kanam naa la rappelé dama may invité quoi tout de suite léegi yow après inchallah naa la rappelé léegi inchallah allez merci. ok à tout. ok je suis désolé de gis ngeen kii moom depuis mu yegg ngeen mooy ma jàpp. daf ma sonal donc daal yéen a ngi ci loxo yu wóor incha allah te naa jàpp ci combat ne vous inquiétez pas incha allah. incha allah waaw léegi mën ngeen ma jox. li ngeen indiwoon incha allah. mënuma nangul loolu. da nga koo war a mën nag fekk yow am na lu ma la jaral yow di nga baax Oumar. nee naa la Omar sama xarit mënuma koo baax. ah ok mënoo baax Oumar. fekkee loolu ku ne na jël yoonam xam fu ñu jëm. merci loolu moom boo ko defee. waaw d'accord xaaral ma génne indaale nañ ko. kon naan bi dañ ko liggéey ba sonn def naa ngeen. waaw ñu noonu la. ok bon comme que sama gars la jarul may nekk di vérifier di côté waxtaan yi comme. non yéen ñaar ay xarit ngeen xamante ngeen. sama gars la xam naa du ma jox. waaye c'est vrai du ma jox ay kii ay. dama clean sax. ay faux billets. waaw non xam naa loolu loo xam naa bëgg ma si jaar quoi damay bañ sama mbokk mi mbëkk ma fii xam nga. mon ami. mais dara mais na vous inquiétez pas incha allah. di ngeen yegg ci tool incha allah léegi nag ngeen préparé wu vendredi incha allah. di ngeen waaw vendredi. waaw d'accord la gaal gi di kii di quitté. léegi nag soyez présent vers. non ñun kay. wax ñu rek jour bi vendredi boo demee sa matinal bi lañuy ñëw. vendredi noonu la 7h la ko fekk 7h. waaw kon baa ñu yegg gaal dem préparé balaa vendredi ndax xam naa soo incha allah waaw néew ma incha allah ok merci beaucoup. allez merci beaucoup. ok à mon frère. ok merci. ok waaw yéen rafet na ngeen. waaw d'accord xool naa la kóol ah. mais kontaan naa. waaw d'accord on se capte boole. waaw incha allah. allez ciao ciao. ok bye. soyez présent hein. waaw waaw dañuy ñëw. ok jaajëf. waaw man damay bëgg a jommi wala. wëz. ok d'accord léegi nag ñëw nañu andi seen xaalis ñii si bu ñu soxla leen di yott dama leen di bàyyi boole leen ak mool yi nekk fële ci géej gi xoolal dañuy taxawaalu ci ñu warale leen après xoolal pour survivre never mind ku dundul sama yott nekku si man li ci des mooy yor naa sama xaalis